sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey qalbi lahu fi itaab al-jismi takraaru li annahu lil hudaa wan nuuri jarraaru qalbi lahu fi itaab al-jismi takraaru li annahu lil hudaa wan nuuri jarraaru. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wa sallallaahu wa sallama wa baaraka alaa sayyidinaa wa mawlaanaa Muhammadin al-makiin wa alaa aalihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkiin. bokki M-Media Group Nourou Darayni bokki taalibe yi bokki jullit yi ginnaaw buñ sante suñu Boroom subhaanahu wa ta'ala dellu julli ci yonentam bu tedd ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallama dellu santa Seexna al-Xadiim di ñaan suñu Boroom fayal nu ko di ñaanal bu baax Seex Muhammadul Muntaqa suñu Boroom yàggal ko fi lool te mu wér balim yéeni liggéeyal lislaam mu àggale ko fu kawe njortam ànd ko ñu donge ci barke alquran karim dellu siyaaraat bokki ëtt bii di ëtt M-Media Group Nourou Darayni nu fas yéene dikkaat insha allahu taala ci sunu émission jataayu jigéen ñi di zaadu nisaa'il muslimaati li nasihatil muminina wal muminaati doon jataay boo xam ne jataayu fàttalente la waaye jataay bu laayenti biir la ngir le alquran karim wax wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin laayenti biir la ndax li yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne addiinu an nasiha diine laayenti biir la loolu moo tax ñu taxawal jataay bi bëgg ci fàttalente ak sunu bokki jigéen ñi ak sunu bokki góor ñi waaye di ci laayenti biir sunu bokki jigéen ñi ak sunu bokki góor ñi mu mel ni jataay yi nga xam ne moo paase moo ngi taxawoon ci melokaanu dëgg-dëgg jikko yi nga xam ne moom lañu taamu ci jigéen nga xam ne benn jikko boo ci jël rek bu ca saxee mën naa baax addinaam ak alaxiram waaye nag la ci gën mooy nga boole jikko yépp nekk jikko yoo xam ne jikko la yun taamu ci nit ku ne rawat na ab jullit rawat na jullit bu jigéen lu ci mel ni làmmeñ wu ñaaw doxin wu ñaaw xoolin wu ñaaw jëfin wu ñaaw jikko ju ñaaw yooyu yépp baaxul ci jigéen wala jigéen joo xam ne làmmeñ wa ñaaw na bokk wax sax mu xas la wala mu regeju la wala it mu doon koo xam ne kuy gaaruwaal la doon koo xam ne jikkoom moo baax ba wax sax ba xool la du ko def day sëgg lamsal comme ni nga xam ne noonu la ko alquranul karim digle nga xam ne bu nu xoolee lenn ci ni tubaab bi di yare ak lenn ci li diine di yare dafa wuute ndax tubaab bi daf la yar ne la booy wax ak nit nanga ko xool ci biiri bët loolu nag léeg-léeg mu nekk ak ñàkk kersa waaye diine daf lay wax ne la digg nit ku baax moom rawat na jigéen day doon koo xam ne day am kersa ba buy wax ak yow du siggi xool la loolu moo tax alquran waxoon wa qul lil mu'minati yaqudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wa liyadribna bi xumurihinna ala juyubihinna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna ba aaya ba jeex wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ko waxal jigéeni jullit ñi nañuy damm seenu gis wa qul lil mu'minati yaqudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna te ni sàmm seen bopp te it bu ñuy génn seenu taar lu dul ni la nga xam ne moom moo war a feeñ ci moom jigéen li war a feeñ ci moom rawat na bu dee génn mooy xarkanam bi ak ay téngam loolu rek muy génn ci moom say bu génn dafa war a muuru ba loolu daj leneen lu ci génn rek moom ma ngi génn ay awram ci bit loolu moo tax na ko bu nu génn seenu taar lu dul ni la nga xam ne loolu moo war a feeñ ci ñoom te it wal yadribna bi xumurihinna ala jubihinna bu nu def muraay yi nga xam ne muraay yi xew léegi la sol la neex
mën ngaa sol pantalon wala sax nga sol ab kiloot daal di muur sa bopp te muuraay gi booy xool ma ngay yem daanaka ca nopp yi lay yem wala nga muur génn nopp yi wala nga bàyyi baat bi wala nga bàyyi dox gi déedéet wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna muuraay gi na wàcc ba ci ab dënnam bu lenn ci dënn bi feeñ waaye na wàcc ba ci ginnaaw bu lenn ci ginnaaw gi feeñ wala yu diina zinatahunna bu ñuy génne seen taar yi li nga xam ne taar la ci jigéen te kenn war koo gis ku dut ki nga xam ne moom moo dagan ci moom moo gis ko buñ ko génne ci ñoom lu dul ne seeni boroom kër yi nga xam ne mu ñoo dagan ci ñoom ak ñi nga xam ne suñu borom daganal na leen ñu gis seen taar yooyu loolu mooy illa li bu'ulatihinna aw abaihinna aw abai bu'ulatihinna aw abnaihinna aw abnai bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw banni ikhwanihinna aw banni aqwatihinna aw nisaihinna aw ma malakat aymanuhunna ba aaya ba jeex kon foofu mi ngi fiy jàngale ne jigéen war naa am kersa bu mu yëkkati ab gisam lu ko neex mu xool nay damm ab gisam ni ko alquran waxe buy génn na sol col gu yaatu na sol col gu fatt na sol col gu gudd bu mu yaraax bu mu gàtt bu mu xat waaye bu mu def muuraay yi nga xam ne muuraay yi xew léegi la nga xam ne aw turu muuraay rek lay doon man nga muur sa bopp bàyyi sa ginnaaw wala nga bàyyi sa dënd wala nga bàyyi say tànk wala nga muur ba pare sol pantalon wala nga sol sipp ba xat wala lu ko nuru ak yooyu yëpp loolu lépp loolu la alquran karim tere foofu kon nga gis ne jigéen moom ni nga xam ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxe kon loolu moo tax ñu wax ne bokk na ci melokaani jigéen du baax day am kersa du wax sax ba siggi xool la bokk na ci melokaan yu baax ya day am kersa lool day siiw lool ci am kersa te it day noppum nga day siiw ndax alquran moo waxoon ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut ku gëm yàlla gëm bis penc ba na nga wax lu yiw bu jeexee nga noppi loolu moo tax alquran waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yonent bi waxal sa jigéen ñi ne leen bokkundoo ñenn ci jigéen ñi yaa nisaa'u nabi lastunna ka ahadin minan nisaa in ittaqaytunna fala taqda'na bil qawli fayatma'a allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa yéen jigéeni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran nag léeg-léeg mu wax jubale ko jigéeni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye daf koy commencé ci ñoom waaye mboolem jigéeni jullit ñi daf ci bokk comme ni waxoon ne ya ayyuhan nabi qul li aswajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dalika adna an yu'rafna wala yusayna wa kana Allahu ghafurur rahima waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal sa jigéen ñi ak sa doom yi ak mboolem jigéen ñi jullit ñi ba aaya ba jeex noonu nag li dikkaat wax yow yéen jigéen ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ngeen xam ne bokkuleen ak kenn ci jigéen ñi in ittaqaytunna fala ta'dagna bil qawli mu ne bu leen di wax bu leen ndamtal seen kàddu masalan bu leen di neexal seen kàddu ba ñi nga xam ne seen xol dafa tawat buñ ko déggee mu am leen lu mu ci ñoom fayatma allazi fi qalbihi maradun sañ ngeen wax nag waaye nag bu ngeen wax na ngeen wax ju yiw wa qulna qawlan ma'rufa loolu mooy dëppoo man kaana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut kon wax joo xam ne wax yi caaxaan la ak wax yi mbuurante ak wax joo xam ne wax ju mën a yóbbe ñeneen ci bàkkaar jooje wax dañ koy tere jigéen loolu moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon na ca wasiya ba wax ko soxna Penda Jóob wal taxfidi sawtaki dëhëran tushkari yàlla suufel sa kàddu mboolem jamono kon des na la sant kon loolu bokk na ci melokaan yi nga xam ne yu nu taamu la lool ci jigéen mooy am kersa waaye noppi lool waaye tam du doon kuy regeju wala muy gaaruwaale mu doon ko xam ne kuy jëw la ci ay bët wala muy jëw ci aw làmmeñ wala muy jëw
ci cër bu man doon ci ay cëram rek man koy tere jigéen. kon daal bokk yi loolu ay lenn la ci melokaan yoo xam ne yu nu taamu la ci jigéen ji nga xam ne mooy jigéen ñi dëgg jigéen ñi jullit ji nga xam ne moom lan taama ci moom. li alquran wax ni alquran mingalee dëgg baax gi nekk ci góor ak baax gi nekk ci jigéen mingale leen innal muslimina wal mu'minat ba aaya ba jeex. kon insha allahu taala dañuy taxawlu foofu ba beneen jamono bu dikkee continuer waat ci melokaan yi nga xam ne moom lañu taamu ci jigéen ak melokaan yi nga xam ne moom lañu sib ci jigéen mu melokaanoo mu doy waar lool nag ci jamono ji nga xam ne ci lañ nekk mucc ci jafe lool waaye nag yàlla baax na kon dañuy taxawlu boobu insha allah bu dikkaatee jëm soom na suñu borom ñu continuer. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. lil mustafa xayri xalqillahi mansilatun law wujjihat nahwa kullul wara xaaru raamal wara nayla fadlin musri'ina lahu wal fadlu inda rasulillahi qarraaru. sëriñ bi doon sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey